bismillahi rahmaani rahim. ñu ñëwaat ci tafsir bi ñu ngi ànd ci tafsir bi nag ak télé Al Wahda TV ànd ceeg ñi koy doxal muy Oustaz Sarr mi koy méngoo ak caméraman biñ ci àndal muy Fally Mbaye. ñu ngi wax a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. dama bëgg rek ñu yéeg tuuti ci aaya yi ñu yemoon ñu xaw a yéeg ba commencé fu commencement bi gën a jekkee mooy fi maam Ibrahima doon ñaan boromam naan ki nga xamante ne bi moom lay jaamu wala yéen li ngeen di jaamu yéen bokkaalekat yi sumay noon lañu def naa seen noon seen yàlla yi noonoo naa leen ki nga xamee ne man moom lay jaamu mooy ki nga xamee ne mooy borom bindeef yi loolu la maam Ibrahima doon wax mel ni kii dañ ko ne kan mooy borom bindeef yi alladi xalaqani fahuwa mu ne allazi mooy ki nga xam ne xalaxani moo ma bind fa huwa te moom yàlla moomu ma bind it yahdini moo may gindi moo ma bind di ma gindi jëmale ma ci yoon wu jub wallazi mooy buur bi nga xamee ne huwa moom yàlla ba tey yut'imuni moo may lexal moo may jox ñam wa yasqini moo may nandali tamit yàlla mooy lele yàlla mooy nandale wa isa maritu foofu laa waxoon ne dafa ne su ma feebaree moom Ibrahim te li ko jiitu yëpp daf doon wax ne yàlla may ma lekk moo may ma naan moo may nangam waaye fii moom dafa ne bu ma feebaree mel ni ki mooy feebarloo boppam kon nag nga mën cee dégg ne nit ki daanaka bu feebaree moo feebarloo boppam bare na ci feebar yi nit kee ko yóbbee boppam ñàkk sàmmonte ak yenn lekk yi ñàkk sàmmonte ak yenn naan yi ak yenn yi nga xam ne da nga koo bañ a sàmmonte bëri na ci loo xam ne yaa feebarloo sa bopp léeg-léeg loolu mën na am maanaa boobu waaye mën na am beneen maanaa yi tamit mooy fi nga xamante mooy sa kilifa doo ko adressé lu ñaaw comme feebar lu bon la Ibrahima tegginam mayu ko muy wax ne yàlla yaa ma feebarloo donte sax xam nañ ne yàlla mooy feebarloo mooy wéral waaye dafa am kàddu goo xam ne du jekk nga adressé ko sa kilifa moo tax mu naan yaa ma may ma naan yaa ma may ma lekk waaye su ma feebaree waaw mel ni moo feebarloo boppam yàlla ne bu ma feebaree nag foofu moom ba tey yashfi nii moom moo may saafara joxoon naa leen njëriñ bi démb ne leen juróom-ñaari yaa shaafi gannaaw fatiha ak salaatu ala nabi mën na faj jàngoro waaw boo jàngoro bu mënti doon saxal ko rek fatiha salaatu ala nabi yaa shaafi juróom-ñaari yoon nga koy ëf fi lay métti amul jàngoro bu mënta faj wax naa ne ñun sunu sëriñ mosuma dégg ñaan bu muy joxe te boolewu ko ca ci wàllu saafara yi kon nag mu ngi noonu Ibrahima nee na su ma feebaree foofu moom yàlla yashfi nii moom mooy ki nga xamante ne bii moo may wéral moo may saafara wala di yàlla mooy ki nga xamee ne it yu miitu nii moo may faat kenn mënul faat kenn ku dul yàlla summa yuhyi nii après gannaaw bu ma faatee it moo may dekkil moo may dundalaat wala di mooy buur bi nga xamee ne atma'u maa ngi xem ma ka yaakaar an yaghfira lii mu jéggal ma xati'ati sama ñaawteef ak sama ndëngate ak sama njuumte moom bu ma amee naka sudul noonu lu ma def moom yàlla moom moo ma koy jéggal yow ma diin keroog bis ba nga xamee moo bisu penc ba bi bisu faylante bor ba Ibrahima di ñaan ba léegi mu ne rabbi yow suma borom habli maa ngi lay ñaan nga may ma xukman xam-xam mu atte wa alxiq nii te nga boole ma nga yëkkati ma boole ma bi saalixiina ca ña baax ña muy yonent ya ak ñooñu mu ngi ñaan yàlla na ko ci boole ci ñooñale
waj'al lii maa ngi lay ñaan yow yàlla nga defal ma lisaana sidqin kaddu gu dëggu fil aaxiriina ci ñu mujj ña yàlla nangul na ko ñaanam waaw kenn du julli ci yonente bi te julliwuloo ci Ibrahim booy xutba di nga ko wax booy julli ci biir taaya bi di nga ko tudd ñépp a koy tiitaroo yahuud yi dañ ko doon tiitaroo nasaraan yi di ko tiitaroo jullit yi di ko tiitaroo waaye yàlla féetale na ko jullit ñi nag yàlla nag Ibrahima jullit ñi la ko jagleel ndax Ibrahima liñ ko gën a màndargaale mooy tawxiid te yahud yi tawxiiduñu wéetalu ñu yàlla ñu ngi koy bokkaale nasaraan yi wéetalu ñu yàlla kon jullit ñi ñoo jara tiitaroo Ibrahima ñoo ko moom waaw ndax li mu doon woote dëgg-dëgg ñu jullit ñi ci lañ nekk wala boog ñu bari ci jullit ñi ñu ngi ci bokk loolu nag ba tey mën na nekk day ñaan yàlla njaboot buy nekk ci gannaawam di ko ñaanal ndax yiw du doy boo ci aaya bi sax mën nga cee dégg ne Ibrahima ngi ñaan yàlla yal na ko yàlla may njaboot gu baax gu koy féete gannaaw di ko ñaanal yàlla waaw ndax julli ci yonent bi julli ci nit mooy ñaanal ko rek waaw ndegam yonent bi mooy soxla ñu koy ñaanal ba léegi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ñaan la ndegam Ibrahima mooy soxla ñu koy ñaanal ba léegi xam nga ne sunu wayjur yëpp soxla nañ ko leen ñaanal waaw ñii doyal nañu yiw bu nit doon doyal yiw kay Ibrahima doyal na yiw bu nit doon doyal yiw sunu sang Muhammad doyal na yiw waaye ñoom ñoo bëgg a yokk yiw moo dul doy tiyaaba moo dul doy kon ñun ñii la ñuy waxal ñu nit soxla nañu loolu de sunu wayjur yi ñu jiitu nañ leen di fàttaliku di leen ñaanal nga defee ne yow ñaanal sa wayjur da ngay xaar ba at bi rek nga ñaanal ko loolu kon sàggan nga lool di am nga juróomi yoon yoo ko mën a ñaanal ci journée bi saa woo sëlmalee ci julli ñaanalal sa wayjur gannaaw boo ñaanalee sa bopp ñaanalal sa wayjur waaye nag boo amee temps wu dajale mbooloo nga togg ñam nga joxe xaalis nga def nangam loolu gën naa yaatu ndax ñam bu ñu fa ñam dañ ko koy peesal ndox mu ñu fa naan dañ ko koy jox xaalis ban fa joxe dañ ko koy peesal waaye bul yem ci loolu day yéex di kon bis bu nekk am nga juróomi yoon yoo xam ne war nga mën a sànni sa ñaari wayjur yi ñaan fatiha ñetti xul wa allahu nga def ko hadiya yonent bi de joxal ma ko samay wayjur loolu ku nekk mën na ko waaw ku nekk mën na ko kon nag man Ibrahima bu fekkee ne mooy soxla ñu koy ñaanal ci gannaawam yonent bi di soxla ñu koy ñaanal ci gannaawam rawatina ñun kon nag mu ngi noonu mu ngi ñaan naan yal na ma yàlla defal làmmiñ wu rafet ci gannaaw sama gannaaw ak tagg wu rafet ak ay ñaan yu rafet yal na nga may ñu ma koy defal sama gannaaw yàlla nangul na ko waaw Ibrahima kay ku tudd Muhammad tuddaale ko da nga koy tudd ci julli yi du ko tudd ci minbar yi du ko tudd fépp rek waaw ku julli ci yonent bi tuddaale ko kon yàlla nangul na ko ñaanam su ko defee mu ne waj'al nii maa ngi lay ñaanit nga defal ma nga def ma man Ibrahim min warasati jannatil naim mu ngi ñaan aljana kon nag ñaan aljana ak muslu ci safara du doy waaw yonent bi nee na ñaan aljana ak muslu ci safara du doy dëkk na doon sa ñaan toujours del ñaan yàlla mooy la aljana del ñaan yàlla musal la ci safara Ibrahima maa ngi koy ñaan de waj'al nii yan maa ngi lay ñaan nga may ma nga boole ma min warasati jannati naim ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy doon àjjanay xéewal ja waghfir li abi maa ngi lay ñaanit nga jéggalal ma sama baay waaw baayam bii muy jéggalul nag du jullit waaye da ko digoon ba mu joteeg baay ja ba baay ja dàq ko mu ne ko waaye dinaa la jéggalul sama borom digub yonent da koy mottali moo tax nu jéggalul ko waaye su yàlla neewoon nañu bu leen toppandoo Ibrahima de ci beneen saar yàlla wax nañu fa bu leen toppandoo Ibrahim ci ñaanal gim doon ñaanal baayam bu dul jullit parce que da ko digoon te dig nag mottali waaye ñun ñii ku sa baay génn àddina wala sa mbokk génn àddina mu wóor ne du jullit amatoo droit ñaanal ko jamono bi muy dund nag mën nga koo ñaanal yàlla na ma gindil kii yàlla na ko yàlla gindi yàlla na ko def jullit foofu nga ci mën a yem ba mu dee nekk ci kéefarte pare ngeen amatuloo droit ñaanal ko moom nag da ko digoon yàlla ne wax fir jéggalal li abi ñeel sama baay bii muy wax ni mu tuddoon Asaar innahu naka moom kaana nekkoon na min adh-dhaalina bokkoon ci ñi nga xamante ne bii dañoo sànku ndax mushrik la woon wala tuxsini yàlla bul ma gàcceel yawma yub'asuuna bis ba ñuy dekkil nit ñi
gàcce àddina du dara waaw boo amee gàcce ci région bi dawal beneen région làqatu fa mën nga fa dund ba dee ku xamoon gàcce bi du la fa fekk waaw boo amee gàcce Grand Yoff gi demal Guédiawaye nga làqatu fa mën na am kenn du la fa fekk waaye gàcce laaxira moom musiba la parce que ñëppay ñëw ñëppay teew yal nañu ci yàlla musal gàcce àddina neex naa masqué neex naa mun te àddina sax yàggul waaw même fi nga amee gàcce boo fa toogoon sax di rus tuuti rek léegi mu jeex parce que léegi nga dem wala ñi la doon ñi lay ñaawal dem seen yoon waaye gàcceeg laaxira moom mooy musiba ndax kenn du manqué te foo toll ñu lay gis moo tax Ibrahima ngi ne mu ngi ñaan yàlla bul ma teg gàcce yow mu yub'asuuna keroog boo xamante ne bii dañuy dekkil nit ñi yow ma bis ba nga xamee ne laa yanfa'u du jëriñ maalun alal wala banuuna du caaginu doom ak alal du jëriñ kenn lenn illaa lu dul kii jëriñu foofa daal mooy man ki nga xamee ne atallaaha dikkee na yàlla bi qalbin ci xol salimin bu mucc xol la waxul ku indi julli yu bare waxul ku indi ay koor yu bare waxul ku indi ay sarax yu bare ku indi xol bu set la wax waaw yonent bi nee woon nañu jëmm ji am na lu ci nekk te suux la te suux boobu bu baaxee jëmm ji yëpp baax suux boobu bu yàqoo jëmm ji yëpp yàqu ñu ne ko mooy lan mu ne mooy xol kon nag xol mooy nit waaw bu xol bi baaxee rek lépp baax moo tax yàlla ne kenn du jëriñu fële lu dul ko indi xol bu baax waaw mënoon na ne ko indi julli yu bëri wala ko indi koor yu bëri waaye xol bu baax xol bi bu baaxee cër yi baax parce que xol bi moo jiite lépp waaw xol bi mooy commandé cër yi bu xol bi normale rek li ci des yëpp baax moo tax Ibrahima ngi yàlla nga koy wax naan bis boobu nga xamante ne bii moom la lay ñaan bul ma ca gàtteel bis la boo xamee ne kenn du fa jëriñ kenn lenn alal du la fa jëriñ li fay jëriñ mooy ku indi xol bu baax illa man atallaha bi qalbin salimin xol bu mucc ci bokkaale mucc ci kéefër mucc ci koñaan mucc ci feebaru xol yëpp bàkkaaru xol yi ñoo gën a garaaw bàkkaaru cër yi xamuloo ne ñu bëri bàyyiwuñ ci xel bàkkaaru xol moo gën a garaaw bàkkaaru cër bàkkaaru xol mooy kañaan mooy naafeq mooy bokkaale yooyu nga xam ne ci xol la du ci cër ñoo gën a garaaw waaw ni nga xamee ne mooy bàkkaaru jëmm yi kon nag bu xol bu setee jëmm ji dafay set yàlla ne bu boobaa nag wa uslifati dinañu jegeñal aljannatu ajjana jegeñal ko lil muttaqiina ñeel ñi ragaloon yàlla ñu koy gis mu wóor leen ne ajjanaa ngi nii te mu wóor leen ne it fa lañ jëm waaw loolu dina neex wa burizati waaye ñu feeñali tamit aljahimu safara moom it ñu feeñal ko lil gaawiina ñeel ña beewoon ña ñoo yéefar ya wa qiila dal di wax lahum ñeel leen ne leen ayna ma kuntum ana la ngeen nekkoon ca àddina ta'buduna doon ko jaamu yàlla ya ngeen doon jaamu min duunillaahi te duñu yàlla ana seen yàlla ya hal yansurunakum est-ce que mën nañ leen a dimbale tey ba puusal leen mbugal mi aw yantasiruna wala sax ñoom seen bopp mën nañoo dimbale seen bopp déedéet mënuñoo dimbale kenn mënuñoo dimbale seen bopp ku mënta dimbale sa bopp doo mën a dimbale keneen fa kubkibu yàlla ne bu boobaa nag ñu mbànkaañ leen dajale leen mbànkaañ leen sànni leen fiihaa ci biir safara waaw ñoom ñooñu nga xamee ñoo nekkoon way beew yi ñoom wal gaawuna ñoom wal gaawuna ak way beew yëpp muy waa safara yi wa junuudu iblisa ak soldaaru iblisa yëpp ñu boole leen ak ñoom mbànkaan ci biir safara yàlla ne kunna wala déet wa ajmauna mboolem seen ñoom ñëpp ñu dajale leen sànni ci biir safara yàlla ne xaalu ñu nga naan ñoom waa safara ya wahum ñoom fiiha fekk ñu nga ca biir safara yaxtasimuuna ñu ngay xuloo ak ñañ doon jaamu waaw ña doon jaamu ak ñañ doon jaamu te du yàlla ñooy xuloo ci biir safara ñu nga naan tallaahi waat nañ ci yàlla ne in kunna ñun ndekete yoo dañoo nekkoon fii dalaalin ci cànkute goo xamee ne mu binul gu bir la isnu sawikum bañ leen daan yemale bi rabbil alamin ci borom bindeef yi liñ waroon defal borom bindeef yi muy jaamu yéen lañ ko doon defal ndekete yoo dañoo sànk woon waaw comme nag xam nga ko fii bul xaar ba foofa waaw ni ñuy wax rek film bi koy joué nañ ko xam nañ ni mu nar a demee seetal foo nar a bokk
waaw bul xaar ba booba ngay doog a rëccu léegi rek waaw na mel ni bis penc taxaw na nga waroon a rëccu jàppal ne yaa ngi ci bis penc tey rëccul léegi su ko defee nga mën a jubal parce que boo demee ba foofa rëccu bi day fekk jëf wees wa ma adda lana loolu la de wa ma adda lana ñoom ñooy wax ne ndekete yoo dañu sànk woon jubuñu woon waaye sànkuñu nag illa lu dul al mujrimuuna kàccoor ya muy seytaane ak ñang méngoo seytaane ñoo ñu sànk fa ma lana du ñu am du ñu ñeel min shafiina ci rammukat yi waaw li rammukat yi bëri julli ñi danañu ramm malaaka yi danañu ramm yonente yi danañu ramm rammukat yi kon danañu bare waaw waaye li rammukat yi bare ñoom ñu ngi rëccu naan ñun kat amuñu ci rammukat yi lépp ci rammukat te ñun mënuñu ñu cee am parce que kenn du ramm ku dul jullit kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah te bëri ay safaan kooku la ñuy ramm waaye te ñoom bokkuñ ci woon moo tax ñu naan di rëccu naan waaye li rammukat yi bare ñun bokkuñ ci amuñ ko ñu ci ramm waaw wala sadiqin amuñu fii tamit xarit boo xamante ne bii xamimin bu wér la bu tàng xarit sadiq xamim mooy xarit boo xam ne dafa mel ni ki li ñu naan sama xaritu benn bakkan mooy waaw ko mooy xarit mooy koo xam ne say mbir da koy yitteel mbiram yitteel la loolu ne mu ne ca waaye ak a jafe àndandoor bëri na de ay mbokk bëri na waaye xarit amatul est-ce que am na sax ak a jafe bu amee bëri na xarit daal mënut a nekk ñaar ba ci ñett defe naa xarit dafa yombut waaw xarit dafa yombut su ko defee yàlla ne li rammukat yi bare ñun amuñu fi ay rammukat amuñu fi nag xarit sax moo tax ñu ne xarit bu wér jar naa bàyyi xel ndax xarit moo lay soog dimbale fii ci àddina waaye sax àllaaxira moo lay dimbale parce que kii nee na amuñu fi xarit ndekete xarit baax na fa waaw kon xarit bu baax loo tax ñuy wax benn waaye dañ ko ne waaw yow sa mbokk ak sa xarit koo ci gën a bëgg mu ne sama mbokk bu fekkee sama xarit la waaw sama mbokk bu fekkee sama xarit la waaw xam nga tontu boobu xaw ma dégg ngeen comme déet dañ ko ne yow koo gën a bëgg sa xarit wala sa mbokk mu ne sama mbokk lay gën a bëgg bu nekkee sama xarit ak condition bu nekkee sama xarit parce que sa mbokk mën na ñàkk a nekk sa xarit tamit waaw bëri na ay mbokk yoo xam ne dañuy juyoo buggante wuñu du ñu dimbalante waaye musiba la nag waaye mbokk bu nekkee xarit lu mënut amut waaw moo tax waa ji mu ne sama mbokk laa gën a bëgg à condition bu nekkee sama xarit waaw kon xarit am na solo fii ci àddina waaye noonu la amee solo yi tamit ca àllaaxira yàlla ne falaw anna lana ñoom mushrikuuna yi ñooy wax naan bu fekkoon te ne amoon nañu karratanuk dellu ca àddina day fa nakkuuna dinañu nekk bu boobaa minal mu'miniina bokk ci jullit ñi ndax jullit ñi rek ñoo fay am ramm ñoom nee nañu bu ñu delluwaatoon àddina jullit la ñuy doon waaye nekkal jullit nag balaa ngay dem laaxira ndax boo demee laaxira dootoo dellu si waaw waaye wan na la ne rëccu daal dafay fekk jëf wéy inna fii saalika loolu la de nekk na ci loolu ñu la wax lépp nag ci xisa Ibrahima ak nitam ña la aayatan kaawtee fa ngi ceeg màndarga buy wane kàttanu yàlla ak mën-mënam wa maa kaana nekkul nag aksaruhum li ëpp ci ñoom mu'minina di gëm yàlla ñu bëri ci ñoom gëmuñu yàlla mu ngi tëjee xisa bi li mu daan tëjee xisa yi ci saat bi yëpp rek wa inna rabbaka naka sa borom la huwa moom al azizu mooy ki nga xamante ne bi mooy ki dara tëwut te moo noot lépp arrahimu mooy borom yërmande bi tamit di yërëm ñëpp ñu ko soob su ko defee incha allahu foofu neex naa taxawee ñu yemandi foofu tey ak sunu télévision Al Wahda TV ñu ngi leen di gërëm ci jël bi ñuy jël di ko tasaare incha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullah